salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar montré seen wolof kaay la ñuy jàng formation ci wolof xaaral ma montré benn plateforme bu am solo waa Newdin indil leen ko. Newdin nag buñ ko waxee xam ngeen ko, mooy plateforme boobu nga xam ne ni macha allah am na solo lool. waaw bii plateforme bu bees la, option yi nag xam naa ni pareegul, mais am na 4 yu ci pare yoo xam ne nii intéressant na trop, moom lañ leen bëgg a montrer. voilà bu ko defee sénégalais yi nga xam ne dañoo mel ni man tayel nga xam ne wutum papier moom fu ne nga jëm fa, demal fee boo demee dagg ticket bi, demal fee boo demee fee dagg ticket bi, boo demee fee nangam loolu jeex na ak plateforme bi di plateforme Newdin. voilà application bi nag disponible na Play Store ak App Store. bu defee dañ leen a bëgg a wan tuuti rek, montrer leen ci tuuti rek, ndax xam naa ne mi ngi nii pareegul. léegi ñu ngi koy dugal ci groupe WhatsApp yi ñu ngi koy dugal ci groupe WhatsApp yi. 4 options yi rek moo pare, 4 yi verte ne moo pareegu na. waaw danañ ci indil tuuti rek, dafa am solo parce que technologie fii la toll. am na ñoo xam ne nii voilà dañuy wut kayit mu jafe leen, dañ ci sonn dugg fii yéeg fii. voilà am na ñoo xam ne loolu vraiment da ngay waaru quoi ak adduna bi technologie bi avancement beeg yooyu noonu. voilà mi ngi noonu, lien baa ngi nii mii ci groupe WhatsApp yi. boo duggee ci lien bi nii da ngay cliquer nga xaar tuuti. kaa leen jàng formation ci wolof, man dama leen koy montrer tuuti, mais nag xam naa danañ ko gën a développer waat. gis ngeen mu ubbil leen plateforme bi, gis nga plateforme baa ngi nii, gis nga plateforme bi moo nekk nii kenn baat plateforme bi moo nekk noonu, moo nekk nii léegi plateforme bi nag xoolal 4 options yi moo disponible gun. 4 options yi képp koo xam dafay lijjanti ay kayit yi ngay soxla. voilà 4 yi boo ci soxla rek da nga ciy mën a dugg, waaye dinañ ci ñëw. voilà yeneen option yaa ngi nii suuf démarré gul, gis nga benn démarré gu ci, gis nga. voilà kon mu des 1 2 3 4 5 6 7. voilà xëy na ak yeneen yi ñu ciy dolli. plateforme boo xam ne bu am solo la. ñeent moo ci normal agun, maanaam ñeent moo ci baaxagun. voilà ñeent yi moo ci baaxagun, ñeent yi am lu wert moo ci baaxagun. kan 4 yi moo ci disponible agun. voilà ba tey ci plateforme bi macha allah am na solo mais technologie dafa avancé léegi. voilà xanaa kan kii moo ko développé. soo bëggee partager Facebook plateforme bi, Instagram, Twitter, voilà ak yeneen plateforme yi. xanaa kon kii moo ko développé. en tout cas macha allah disponible na Play Store lañ la wax ak App Store. kon mi ngi noonu am na solo vraiment. ñiy lijjanti kayit moom lii moom dina leen arrangé. ñi nga xam dañoo tàyyeel mel ni man, boo bëgg a def ay recherche da ngay ñëw fii ba cliquer rek mu indil la clavier bi nga xool li ngay seet. voilà ba tey am na yeneen option yu fi nekk, gis nga option bii la nekk, am na option bi, am na option bi. bu ko defee nga bës option bi comme da ngay seet rek. voilà ba tey encore nga indiwaat nga demaat ci beneen option bi. xam naa nag dañoo nekk di defar te pareegun, mais daal am na solo gun moom vraiment. kon sama gars yi dem leen ngeen xool ko. léegi nag gis nga ko mi ngoog ñu dellu si waat kon ba tey gis ngeen 4 yi di verte nii
moo disponible voilà yéen ñi nga xam ne ngeen lijjanti ay kayit 4 options yi moom kenn ku ci nekk kayit ba ngay lijjanti boo ñëwee fii yaakaar naa ne incha allah rabbi da nga ko lijjanti ci ni moo gën a gaaw te doo jógee sa néeg wala doo jógee sa kër voilà da ngay dem rek voilà aywa mu ngoog ba tey ñu xool fii 3 points yi am na solo mooy kon prémétrage point bu ko defee ñu laal ko buñ ko laalee gis nga ko ba tey voilà actualité ñu xool ba tey gis nga encore ba tey ñu ngi ci seet bi ñu demal ci 3 yi ñëwaat option bi xool ko ba xam voilà gis nga yii yëpp bu application bi noppee macha allah dafay am njariñ ba tey Play Store wala ak App Store ñu demaat ci 3 points yi ba tey ñu demaat ci 3 points yi voilà léegi nag ñu xool fii nga xam ne ni langue yee fi nekk langue ba xam ñaata langue moo fi ne mooy fii ñu xool ba xam ñaata langue lañ fi def ndax fii langage moo fi ne gis nañ fi FR ma ne kon français lay signifié voilà ñu bës ko 3 langue fi nekk 3 langue mais wolof bi nag mais garaawul wolof bi nag moo waroon ne ci kaw waaye dafa mel ni daal français bi moo nekk ci kaw am na anglais am na wolof am na solo waaye wolof bi nag moo waroon ne fii ci kaw xëy na nag voilà ak plateforme bi léegi soo soxlaa anglais nga wàcc soo soxlaa wolof nga wàcc aywa léegi nag bu fekkee da nga cee bëgg a ubbi compte nag gis nga ko disponible na ñaar yi bi créer compte voilà bu ko defee nga ñëw gis nga ko bu fekkee da ngay créer compte pour dugal sa tur wala dugal sa sant wala dugal sa numéro téléphone créer benn mot de passe voilà coché après activer mu jàll bu normalé voilà fii boo dugalee bu rouge rek bu ci rouge rek normal mais boo dugalee mu vert rek normal nga activer fii nga am fi compte spécial bu dee pour téléphone bu dee pour email nga ñëw ci email bi nga bës voilà dugal sa nem voilà dugal sa tur dugal sa sant tamit dugal sa email dugal sa mot de passe email voilà bu ko defee xam nga continuer ba tey mot de passe bi après nga daal di coché fii daal di activer léegi nga am fi compte voilà nga am fi compte nga xam ne yow heure boo soxla kayit bi ngay soxla heure boo ko soxlaa nga dugg fi voilà lijjanti sa kayit après su ko defee nga daal di fay bu fekkee dañ laa laaj fay nga fay waaw buñ la laajul fay après vraiment plateforme bi am na solo lool danañ ci gën a ñëwaat sax parce que dafa des plateforme bi ba tey xam naa ne des na gaa yi ko liggéey sax xam naa ni des na waaye en tout cas plateforme bu am solo la sénégalais yi moom vraiment wax dëgg yàlla lii moom mooy technologie boobu voilà parce que àdduna bi fii la toll léegi vraiment kuy lijjanti lii sax day sakkanal kayit day tax sax kayit yi léegi voilà voilà kenn dootul am kayit di ko sànni ci mbedd yeegee caju voilà àdduna bi fii la toll boo gisee TikTok voilà comme nii la boo gisee Instagram boo gisee YouTube voilà boo gisee Google email mail yeeg yëpp léegi kenn dugalatul di posté ay kayit ak yi ci aju fii rek ngay jaar gis nga tey boo demee TikTok am problème am fa compte am problème voilà da ngay wax ak voilà ñi nga xam ne ñoo seere plateforme boobu kenn ku nekk la nga seere jafe-jafe ba nga am kenn ku nekk la nga seere voilà boo amee jafe-jafe kenn ku nekk la mu seere moom moo lay tontu voilà bu ko defee aywa te dañoo disponible voilà kon bii tamit voilà xam naa ne dina disponible lool sax voilà parce que wax dëgg yàlla vraiment application bu am solo la turu application bi nag moo nekk ni un Sénégal waaw point une chaîne yaakaar naa moo jumul noonu la sama gars yi voilà mu ngi noonu kon daal gis ngeen un Sénégal moo xam ngeen ko voilà mu ngi noonu voilà xam naa dinañ ci ñëwaat bu soobee yàlla kàtt na suñu borom ndax wax yàlla lii lu am solo la kontaan nañ ci lool sax voilà ñun dañ ci doon montré ni tuuti rek léegi boo defee am na benn vidéo bu ñu koy koleel sax incha allah parce que ñun lii
dañ ciy sawar quoi parce que li mooy technologie li mooy avancement parce que dafa am ñoo xam dañoo tayel comme man nga xam ne ñoom lépp lu ñuy def sa kaw laal ba lañ koy defee lii de moom am na ñoo xam ne moom xaar ñu vaar ba nga xool fii vaar fii nga xool ba xam ne dem non demagul voilà kon xam naa ni gis nga yi dese ngi ni carte yooyu rek moo ci disponible gannaaw voilà mais mi ngi dox quoi parce que mi ngi dox parce que bu doxul woon carte yi verte ni du fonctionner fi ne ku soxla kayit bi ngay wër boo ñëwee fii xam nga bu fekkee lu mel ni visite la wala lu mel ni casier judiciaire la xuma après da nga koy mën a am voilà xam nga loolu boo ñëwee fii loolu da nga koy mën a am fii voilà boo fi dugalee voilà say information xëy na mën naa am da nga koy am quoi incha allah sama gars yi dinañ ñëwaat ci plateforme bi parce que plateforme bi plateforme am solo la voilà kaay leen jàng formation ci wolof maa ngi nii Montare sama gars yi jaajëf